أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي waj'al kalaami rashidan wa murshidan wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. mbokki jullit yi noo ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel ci weer wu tedd wi nga xam ne moom la ñuy tàbbi di sant yàlla bu baax ci bim nu mayee ñu fekkewaat jataay yu am solo yi nga xam ne moom la daairatu rawd rayahin di amal at mu ne ci jamono yi di ko dundale weer wi di ci jaare itam di tasaare xam-xam ak lenn ci ndonol sëriñ bi ak lenn ci jaar-jaari mag ñu baax ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. daairatu rawd rayahin xam ngeen ni Cheikh Saliou Mbacké mu baax moom moo ko ci ndigalam lañ ko taxawale woon mu joxoon leen ndigalul ñu féetewoo di liggéeyal sëriñ bi ci xam-xam ak di saytu mbindi sëriñ bi ak ndonol sëriñ bi. loolee itam mooy seenub liggéey ca lañ ne mësuñu ko génn itam waaye at yii dañ cee boole bu màggal gi jubee danañ def waxtaan wu mag ca bisu màggal ga ni ko ñëpp xame ak ci jamono yooyee waaye at yi dañ cee boole di gàttandu màggal gi ci ay waxtaan ci pénc yi nga xam ne ñooy pénc sëriñ Tuubaa yi ci mag ñi nga xam ne ñoo àndoon ak sëriñ bi. tey jii nag ñu ñëw ci péncum Cheikh Ahmadou Gaye Jëmmooy wala Cheikh Mouhamadul Amin Gaye Jëmmooy war a ànd ak nag Cheikh Sidil Muxtaar Ka mi nga xam ne du ku ñuy xamleeti ci yoon wi ak ci réew mi yépp. bërëb bii fii ci Touba fi la jànge li ëpp ci lim jàng ci kër sëriñ Alhaaji Mbakke Jaxate borom daarul maarif foofee la jànge alquran ak lu bari ci ay xam-xami sharia doog a génn bitim réew nag ngir sàkku ndolleen ci xam-xam yooyu muy ku ñu xam di boroom xam-xam bu mag bu bari ay gëstu ak yënguy xam-xam yu muy taxawe ak ay waxtaan. sëriñ bi itam di kilifa ak yoon wi di ko liggéeyloo itam ci bisu màggal gi liggéey bu ñëpp gis. insha allahu taala danañu waxtaanal ci alhimma bu ñu ko déggee sunu xel dana dem ci ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama moom la digaloon sëriñ bi mu yar ci gaañi rabbi asxaabaka bil himmati wala turabbihim bid darsi faqat. himma boobu yi nag mooy lan lay tekki ñan ñoo ko njëkk a dund yan jeexit la amoon ci ñoom loolu lépp danañ ci ñëwal insha allahu taala. danañu tekkil baat bi leeral nu itam ña ko njëkk a dund tàmbalee ci rasulullahi sallallahu alayhi wa sallama ak saxaaba ya ak taabi'un yi ba ci mag ñu baax ñi ñëw seen ginnaaw doog a dugg nag ci sëriñ bi diggam ak alhimma ni mu feeñee ci
ba muy sàkku xam-xam ak ni mu feeñe moom himma ci jaamu yàlla ak sëriñ bi akuk sóoboom ak it ni mu ko jëmbate ci mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon loolu lépp danañu ci ñëwal indil ñu itam ay misaal yu leer ci dunduk sëriñ bi ak dunduk mag ñi nga xam ne ñoom la àndaloon ginnaaw loolu itam dana ko jeexale lenn ci dunduk sëriñ Ahmadou Gaye Jëmmooy mi nga xam ne moom lañ dara jaale bis bi danañ wax ay cosaanam akum njàngam akuk sóoboom ak diggam ak sëriñ bi jaayante gi mu jaayante woon ak moom ak lenn ci ay jagle yu ko yàlla defal ak lenn itam ci jeexiti xam-xam yu mu fi bàyyi ci way yoo xam ni way na ko sëriñ bi ak li sëriñ bi way lu jëm ci moom loolu mooy doon waxtaan wi insha allahu taala ñu di ko ñaanal yàlla defal ko ci tawféex ba ni mu ko bëggee indee rek mu indee ko noonu ci darajay sëriñ bi sëriñ Cheikh Sidil Muxtaar Ka du ñu def lu may ñaanal ko yàlla rek mu gën koo dëgëral te bàyyee ko xelam ak sagoom ba liggéey bi muy liggéey ci biir yoon wi ak ci biir daairatu Rawdu Rayaahiin mu mën koo àggale fam ko bëgge ci njëlbeen junj na ne waxtaan yii nga xam ne yàgg na koo def ba jëm mag am ñu ko man waaye feeñ na ci biir waxtaan wi ne taxagul mu am mu ñu mën ko cee wuutu feeñ na ci biir waxtaan wi ne ba léegi ñu ngi koy soxla ci moom ndax xibra ak tajriba boo xam ni bu amee ñu ko ci mën a wuutit loolu duñ ko ci mën a wuutuwaale te loolu mën la ñàkk di waxtaan wu am solo woo xam ni matale na gàññaru na itam rawatina itam Cheikh Sidil Muxtaar li mu ràññi ko nga xam ne ay waxam da koy solal mbubbum teggin moo xam ni day ànd ak leer ba ku ne man cee jariñu mag man cee jariñu ndaw man cee jariñu ku jotoona for dara man cee jariñu ku ëlluwoom soriwul itam man cee jariñu leeral nañu itam jëmmi himma mooy lan dama ko doon bañ a tekki ndax ginnaaw mooy sunu sëriñ di sunu ustaaz ni mu ko tekkee rek noonee la waaye wax nañu ne mooy yitte ju kawe wan nañu itam xeeti yitte yi am nañu seen yitte kawe waaye am nañu seen yitte suufe wax na ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam daana wax ne sunu borom daa bëgg ñi nga xam ne yi nga xam ne yu kawe la ak yu rëy ña koy dàq itam sunu borom da leen di bëgg waaye sunu borom daa bañ lépp lu suufe ak yitte ju suufe ci alxuraan gis nañ sunu borom wax ne minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridul axira kon bëgg-bëgg yi ak yitte yi daa wuute yitte ju kawe nag day ànd ak pas-pas ak pëstéef loolu it indil nañu ci lu doy ci dundug yonente bi sallallahu alayhi wa sallama nam ko dunde woon ci diggam ak jaamu yàlla waaye indil nañu ci itam lu doy ci dundug sëriñ bu mag bi ci nim ko dunde woon ci xam-xam yitte jim def ba am xam-xam ca jamono joojee ak li ko téere jaraloon waaye indi nañu itam jaamu yàlla ak sëriñ bi pas-pas bu kawe bi ci ne ak yitte ju kawe ji ci ne ak pëstéef bi nga xam ne moom la sëñ bi doon doxe ci jaamu yàlla yi waaye ci wàllu suubu itam wax na ci misaal mu mat a bàyyi xel mooy sëriñ bu mag bi dara daa mësta fees bëtam lu mu mës a am rek day xool la ko gën a kawe sëriñ bu mag bi rasulullahi la tegoon bët mag ñii mu doon yarit mu tegloo leen bët saxaaba ya nga xam ne ñoom la yonente bi sallallahu alayhi wa sallam doon yar ba tax nañ gis nañ ci wàllu wérdam bi wax na ne waajuram sëriñ Mamour Anta Sali mooy ki ko njëkk a jox wérdu bi waaye teewul dem na Ndar jële ko ca xaaj Camara
ginnaaw bi dem na gànnaar jële ko ca baabul Cheikh Sidiya ginnaaw bi nag la ko suñ borom doo ko baaxe jaare ko ci yonente bi wirdu boppam indil nañu itam ay misaal yu am solo ci mag ñi nga xam ne ñoom la sëriñ bi doon yar yitte ju kawe ji nekkoon ci ñoom misaal na ko ci sëriñ Mamour Diarra nga xam ne téeméeri rakka la daa nafila guddi gu ne te saxaloon ko boole ci am na ñu ne sax alquran la ci daa tari ba mu jeex sëñ Daam Abdourahman Lo wax na ne alquran jëpp la daa nafila ci guddi gi yitte ju kawe jooji indi na ko ci maam Cheikh Anta ak maam Cheikh Ibrahima Fall ak sëñ Mbàkke Buso ak ñeneen lu ci ne joxe na ci misaal yoo xam ni doy na ay bind bu dee sëñ Mat Lamin Gay Jëmmooy moom da cay joxe bind yu bees tàq yoo xam ni man ci sama bopp yëg naa ne am naa ci bind yoo xam ne yu yees tàq la ndax te bari naa ci morom am na ñoo xam ne umpale woon nañ jëmm jooji waaye tey xam nañ ci moom lu baree bari loo xam ni jataay bii moo ko sabab kon noo ngi santaat Cheikh Sidil Muxtaar Ka di ko ñaanal yàlla gën ko defal tawfeex gën a barkeel ak dundam te dayre bii di Rawdu Rayaahiin itam yàlla sunu borom def ci barke teg ci loxo ba liggéey bi ñuy liggéey di liggéey bu am solo boo xam ni dara ëpp ko solo ci yi ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa ci yoon wi ndax ndonol sëriñ bi ñoom la ñuy toppatoo di ko sàmm di ci def liggéey yu kawe yoo xam ni mën naa bañ a feeñ xëy na ni yeneen yu bari di feeñe waaye dara ëpp ko solo ci li ñuy liggéeyal Sëñ Tuubaa kon dayre boobu it noo ngi leen di siyaar di ko jaare ci kilifa ak dayre bi muy sëriñ Ahmadul Badawi di ñaan yàlla subhanahu wa taala mu def ci tawfeex def ci barke ci dayre bi kon nu julli rek te àggale jataay bi am na yeneen kàddu yu ci war a topp waaye kilifa gi nu julli mën nañoo julli fii yaakaar naa buñ noppee rek doo ko àggale jataay bi wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.